maɗo musongo on ka kuñi on xanta on officiare on a yambe mo xama encore toujours wor yaale pour wona ngu xadanga donc ñu yanta parce que o su hajunde ñani wa ki taxane on a so taxu département ke mo won ci taxé région ko su taxñan tambado matam ci matam yi mais ayam pour tamba problème mais c'est juste que matam bo waxante xabaru siri xani. Merci beaucoup Ramatoulaye. On me signale que l'émission tire à sa fin mais balaa ñuy jeexal nga wax ñu li nga xamante ne moom mooy seen plan d'action maanaam seeni projet pour votre mouvement. waaw suñu mouvement moom. ñu ngi waxtaan pour bindi projet. pour dem yóbbu ko ministre de finance wala ministre de kii pour ñu am présenté ñu ngi koy teg si en ligne. surtout mbéy mi nag. donc xale yi pare nañu pour béy. foofu moom am na suuf su fekkee suuf kese la moom. am nañu foo xamante mën nañu fay béy. d'accord te béykat yi nekk nañu fi yëg. xale yi xam nga xale yi dañoo daw. foofu noonu à partir de 2015 jusqu'à 2024. xale yëpp a daw kenn béyatul. d'accord kenn béyatul daanaka. parce que mbéy mi nekkoon fa noonu mbéy mi bu ñëwee maanaam bu ñu joxee gars yi jiw pour ñu indi ko. du fa agsi. d'accord engrais bu ñëwee du fa agsi. d'accord. donc nag mënoo béy sans jiw. mënoo béy sans engrais. dëgg la mais ins bi moom dëgg yàlla moom. xale yëpp pare nañ. xale yëpp dañoo pare pour dem béy ji. d'accord ñu ngi ñaan président Bassirou. projet bi mu teg nii. xam naa wax na si lu bari mbéy. ak sàmm. donc xale yu Bakel yi moom. pare nañ pour dem béy parce que ñu ngi fi Dakar fii nii amuñu liggéey. mais yéen tam pare ngeen pour wax booy nañ ñibbisiwaat Bakel pour ñu liggéey. waaw bien sûr ñu ngi bind suñu projet boo xam ne ñu ngi koy bind incha allahu rabbi. d'accord voilà xale yi moom pare nañ. mais xale yi ñu ngi fi Dakar fii nii. boo liggéey bi demewul noonu. dañu ñëw fi Dakar liggéey ay gardiennage. ay gana weer 60 000 francs loolu du liggéey. loolu nga ñibbi sa département. nga dem liggéey foofu noonu nga béy. donc ñu ngi invité yëpp képp koo xamante pare nga pour dem béy. mën ngaa jige si sa réew. sa commune bokk. boo see sa commune. incha allah gis nañu ay tracteur ay machines yoo xam ne pour béykat yi la. suñu commune moom pare nañ pour dem béy ji. d'accord voilà loolu am pour solo dem béy ji loolu moo am solo. votre dernier mot. waaw ñu ngi leen sant di leen gërëm. di leen remercier bu baax a baax comme lu ma wax sànq laay waxata encore de faut que président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko nañ yebal kenn mu dem Bakel dem vérifier lu ñu wax dem vérifier bu baax a baax a baax en tant que demuñu foofu noonu maanaam Sénégal mën na avancer Sénégal moom à partir de Tambacounda ci kaw mën na avancer nii quoi changement am na waaye Bakel à partir de Tamba wàcc suuf Matam wàcc suuf changement amu fa mu ngeen di ñaan nañ taxaw bu baax a baax dem vérifier lu fa am dëgg-dëggantaan fokk ñoom état bu jóg dem vérifier foofu noonu xam lan mooy réalité Bakel Tamba Matam parce que dafa am loo xamante ne boo léegi gars yi xamuñu ko dafa am lu bari loo xamante ne dafa nobb boo léegi xamuñu ko moo tax ñu ne moo tax sama général comme yi ni jógee pour xeex fii jigéen la dafa sonn dafa jaar ci jaar yu bari ba lu métti loolu yëpp bañ a am ko xamante ne moo ñu war a taxaw ñi fa nekk defuñu dara commune de suñu commune mooy Cheikhouna Camara mooy maire bi mënoo teg sa loxo dara maanaam lii nekk maire bi moo ko fi def pour xale yi amu fa te moom mi ngi woon France 42 ans mi ngi woon France amu fa dara amu Ndakaaru fii nii amu woon fii benn kër benn sa néeg amu ko woon fii ba mu toggee maire bi ba léegi 12 ans bi dégg naa ñu ne am na 4 maisons 4 kër am na ko instant nii. doy na waar Mbaye yaa dégg loolu. ba muy ñëw amu woon dara benn nekk pour Dakar fii nii. avant mu jógee 40 immigration bi. amu woon ko fi mais 12 ans. depuis 2012 jusqu'à 2024. am na fi 4 maisons. ci Dakar fu mu ko jëlee. doy na waar fu mu jëlee xaalis bi. parce que dafa am budget buy ñëw ay financement day ñëw. ay fonds day ñëw. bilaay fonds de concours fonds yi daa bari. 3 fonds ñu ngi ñëw. keroog maa ngi déggee muy dem Amérique. instant ni avant élection bi daa dem Amérique ñu koy laaj ay question mu ne moom mu ngi liggéey am na commune bi def na fa noonu 120 emploi te mënul génn benn nit mu ne kii maa ko jël pour emploi mu ne chaque année day jël 7 millions def ko si kii hôpital yi ban hôpital la def koo laaj ñu fenn la mu ne encore 2 millions da koy jël def ko santé ñoo ko léegi gënal facture yi ko laaj mu ne ma gisuma léegi gënal facture nga teg ko si ne ko mu ngi ni li a def amu fa boo ko waxee lan mooy njëriñam demee porte plainte doy na waar comment ça donc encore une fois fu may jeexalee
ñu ngi remercier suñu diaspora yi ndaxte lu ñu am ñoom la campagne bu jotee ñoom ñoo jël seen propre moyen envoyé ñu ko ñu dem def campagne voté bu jotee ñooy envoyé seen xaalis pour ñun ñu jóge Dakar dem voté bi passé nii def nañ ko c'est la première lii comme ça comme opposition gagné Dakar gagné Bakel mu ngi soog am ni musta am histoire Sénégal musta am histoire Sénégal ñun ñii suñu temps la am ñu jógee fii jël suñu moyen bopp du moyen Pastef du moyen kenn jël suñu moyen bopp dem def campagne ñëw encore dem voté ji jël bis lañ lañ commandé fii nii dem voté loolu yëpp suñu xaalis si mag yi la c'est intéressant donc waa diaspora ñu ngi leen remercier bu baax a baax tout le monde voilà ñu ngi du ñu limite kenn mais département bi yëpp la ak réseau yi yëpp ñu ngi remercier bu baax a baax Tamba ak Matam ñëpp macha allah xale yi moom pare nañ pour liggéey leen moo des gouvernement bi jàppale ñu tuuti rek bu ñu jàppee tuuti rek billaahi dañuy avancé Sénégal day neex boo xamante ne sa waa ji yàlla baax na incha allah rabbi merci beaucoup Ramatoulaye votre dernier mot. Voilà sama dernier mot ma nuyu samay mbokk saraxule yi maare mu raxasu ku ñu raxaxanta lenki oy xadaa nga ni info Rewmi TV voilà toujours ayani nali o kar toxunko ayageni Matam do Tamba problème ni benigo o max dono ngen voilà ncimema xay xa suy wol fo muko xari wol fo le mu photo mo yo butte xotono o ga kong xaga faamun quand même voilà li ma bëgg a jeexal mooy bu ñu waxee département de Bakel du dëkk yu ñuy wax kese de am na commune yoo xam ne commune yooyu suñu convoqué réunion tey foog ñu ñëw fanaan pour suba ñu mun a teew réunion bi comme commune de Toumbura Sinthiou Fissa Sadatou vraiment Belley Bakel dans le département de Bakel am na dëkk yoo xam ne tellement yoon yi mënuñu dem dafa yàqu oto mënul dugg yoon yooyu sax moto mooy dugg walla nga dox tànk vraiment métit bi cri de cœur bi bëri na trop voilà ak le jéeri bi aussi vraiment ñu ngi dee ci problème ndox ñun ñu ngi jooy ndox mais koto yooyu ñoo gën a jooy ndox amuñu ndox da ngay gis ñu gas leen teen voilà walla benn trou ñu bàyyi ko ba ndox bi kii xam nga xaw ma ñu koy tuddee voilà ndox bi mën a génn foofu ci voilà ci loolu la ñu jël kii siwo walla kii di naan microbe kese voilà feebar kese microbe kese voilà nañu xool foofu côté Toumbura yi ak la jéeri ak côté électricité vraiment ba léegi am na dëkk yoo xam ne amuñu accès internet bi aussi vraiment sonn nañu nga jël sa connexion un mois une semaine ñu dagg ko walla nga def sa crédit sa téléphone du jeex sax ñu ne jeex na voilà merci beaucoup kontaan nañu trop maɗo musongo on ka kuñi on xanta on asfiziare on a yambe mo xama encore toujours wori yare pour wona ngu xatanga donc ñu yanta parce que o su hajunde ñani waki taxañane on a so taxu département ke mo won to taxe région ko su taxañan Tamba do Matam ci Matam yime ayam pour Tamba problème mais c'est juste que Matam bo waxante xabar mo siri